mbokk yi ñu déglu directeur général bu Sonacos li nga xam ne moom la wax ci usine Sonacos yi. Toutes les usines tournent. Les Ziguinchor, Kaolack, Lindiane, Dakar, Diourbel. L'huile que vous trouvez dans les étals a été raffinée ici à l'usine de Dakar cette saison. Non, attends. Sonacos est à toutes les usines tournent. Vous pouvez faire le tour et voir par vous-même. Et ça, c'est depuis Alhamdoulilah, depuis le mois de juillet. Toutes les usines tournent et ça, c'est la partie industrielle. Dans la partie agricole, toutes les usines sont en train de faire la réception. Et ça a des coûté graines. combien pour faire tourner toutes ces usines-là? C'est bon à savoir aussi. Ou bien c'est aussi des choses que vous ne devriez pas dévoiler? Ça a coûté naturellement de l'argent. On s'est débrouillé pour trouver de l'argent. Mais combien? On a trouvé les ressources nécessaires pour démarrer. Les ressources nécessaires, c'était des budgets par usine. Nous avons fait le travail, un travail très approfondi. Nous avons travaillé avec les collaborateurs pour trouver les meilleurs moyens de financer ces besoins. Est-ce que xam ngeen ne Sonacos daanaka région yëpp am na fa ay usines waaye usines yooyu ay at moo ngi nii doxatuñu woon tey jii directeur Sonacos bu bees bi xamal nañu ne usines yooyu yëpp ñoo ngi marché loolu la muy wane mooy gouvernement bu bees bii ak luy wax ji bëri li nga xam ne moom la ñu diggante woon ak sénégalais yi ci ne leen réew mi li koy développé mooy industrie loolu mënees naa wax ne bu ñu xoolee kaawu Sonacos kon gouvernement bu bees bi moo ngi ci loolu nga xam ne moom la waxante woon ak sénégalais yi. kon lii man li ma siy jàpp mooy wane ni gouvernement bu bees bi bëgg nañu liggéey te ku leen jàppale danañu liggéey li nga xamante si ne mooy réew mi ndax ni nga xam ne noonu la ñu ko waxee woon ñoom que ne réew mi képp koo xam ne bëgg nga ko développer forcément da ngay jiital industrie nga installé ci réew mi fépp ay usines yi nga xamante si ne dana permettre nit ñi ñu mën a liggéey ba pare itam lay jógee ca usine ba mën a yomb loolu it lu ñuy sàkku la ci Sonacos ndaxte am na ñuy wax ne diwlin bi la fa seer lool bi nga xam ne mooy jóge foofu ci Sonacos gannaaw bu ñu fexee ba usine yëpp doxaat aussi fexe ba andil leen yeneen i matériels yu bees yoo xamante si ne méngoo na ak jamono ndaxte usines yi bu ñu doxee tamit matériels ya ñuy doxee xaj na lu yàgg lay doon tey àdduna toll na foo xamante si ne matériels yu bees yi mën na laa permettre nga économiser courant bu baax a baax ba pare itam mën naa gën a yombal liggéey bi kon bu Sonacos amee loolu dana tax diwlin gi ñuy liggéey foofu Sénégalais yi am njëgu mën koo jënd di ko consommer nga xam ne si ne comme ni ñu koy waxee bépp Sénégalais ak nu poosam toll dana mën a utiliser diwlin bu Sonacos bi nga xam ne ñu ci bari wax nañu ne li nga xam ne moo ci nekk rek moo di ne dafa xaw a seer ci ñenn ñi loolu mooy liggéey bi ñu war a gën a encourager Sonacos ngir mu jëm foofu ba diwlinam tasaaroo ci réew mi ba pare tamit yegg ci ñëpp maanaam ñëpp mën cee jot ak sa poos nu mu mën a toll